Fulu yawani nado fulu nya pulo Cernoba pulo Abdul Ba Jarama Assalamu alaikum Senegal fulbe Assalamu alaikum Mali fulbe Assalamu alaikum Cernoba Assalamu alaikum Mali fulbe Assalamu alaikum Mali fulbe Assalamu alaikum mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers suñu différentes plateformes comme niñ koy defee rek di leen toppal kilifa yi borom xam-xam yi nga xam ne taxawu jaamu yàlla rek mooy seen yitte tey ñu ñëwaat nag seet suñu kilifa suñu sëriñ Thierno Abdoul Ba Thierno dëkk bi yëngu na dégg nga coow li nga xam ne am na ci réew mi Sonko génn na def benn sortie boo xamante ne bii yéem nañu bëree yi ba am lu bëri ñu ne am na lu laxasu ci ginnaaw mais sëñ bi tey dama lay nuyu ziar la waaye da nga nuyoo rek ñu soog a dugg ci waxtaan wi. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di leen wax yàlla na jàmm sax si yéen fu ngeen mën a nekk. asalaamaaleykum wandiraɓe fulɓe mi salmini on ñaagini moon jam to mbawɗon wonde fof miɗon salmina miɗon ñagono jam ɓe gonɓe leydi e kama ɓe gonɓe caggal leydi fof on mbiyama assalamualeykum. aleykum salaam Thierno yaa ngi dégg Pape Malick Ndour ñu ne convoqué woon nañ ko ginnaaw bi ñu ko déglu bàyyi ko ñu convoqué waat ko. waaw xam nga wàllum nguur li ma ci waxoon démb lay waxaat tey. waaw ñi fi jógee buñ jógul seen bopp waaw ñoom ñëpp dinañ wuy si ñoom ñëpp dinañ dugg ñoom ñëppay dugg de waaw Allahu akbar ndaxte ku dem rek dafa am lu ñuy seggaat ku yóbbu ñu tey la waaw ku jël yëfu jaamur delloo yëfu jaamur rek dëgg la waaw ñun nag dañoo nekk ñoo xamante dañuy xool luy ñuy neex rek dëgg la waaw diw nee na fii Ousmane nee na fii nii diw nee na fii de dëkk bi war na romb foofu waaw dëkk bi dafa war a toll liggéey dëgg la dëkk bi nit yi jamono ci métti na ci ñoom métti na ci ñoom fu métti waaye yem métti na de waaw bu ñu fàttaliku ñoom seen mbir muy neex rek ñu fàtti ñi nga xamante ñu ngi ci naqar dëgg la nañu xàmmee loolu nañu xool alal dëkk bi fu mu nekk ñu génnee ko waaw dëkk bi dox dëkk bi mën a dellu ci kanam waaw dëkk bi nag dem nañu ba nga xamante respecté wuñu sax seen président waaw ndaxte wax bu ndaw day am rek nga gis ñoom ñëpp di ko wax di ko wane woo waaw mais Diomaye seen président la képp kuy yeewoo ci Sénégal képp kuy sénégalais mu neex la mu naqari la mooy sa président waaw li yàlla def jaamu yàlla mënu ci dara dëgg la Ousmane Sonko mu neex nit mu naqari deret mu yàq dëkk bi mu defar dëkk bi lépp fal force mooy seen premier ministre waaw li ci des nag ngeen ñëw taxaw ci dëkk bi yokku dëkk bi bu yokkoo ñun la yokkoo waaw bu yàqoo ñun la yàqul dëgg la macha allah Thierno dëkk bi fan yii yëngu noonu comme ni ma la ko waxee dégg nga ko coow yu bëri lool ku xam Thierno moom xam ko ci fayum coow am ay coow yu bëree yoo xamante ne bii bi seeni borom ñëwee ci yow coow la fay bu kenn tuddatu ci. gis naa coow yi moom am na coow boo xamante ne muy ci internet bi rawatina TikTok bi waaw beneen néew moo siy teguwaat looy wax ni néew bu jigéen dina am ci ñoom laa ilaha illallah waa Thierno li muy wax ni du leer laa la wax beneen néew da ci amaat te jigéen bi coow ni na bu teelul jóg ci boppam dina tawat takk moom ci boppam lu muy yëg ci boppam bi ak lu muy yëg ci biiram bi muy faral di daw xam na ko bu jógul ci boppam dina jóg na sant yàlla bu baax a baax nag fan yee moom moo naroon dem mais bu ci jógul ci boppam moom dina dem wala ku ko jege dem la ilaha illallah Thierno Abdoul moom mu ngay wax di Allahu akbar Thierno ku la xam na ci seet gu wér seetu Thierno moom léegi moom nekkatul loo xamante lu nit ñi di laam-laamee la ku bëgg seet gu leer daal Thierno ngay woo mu seetal la waaw xam nga wàllum seet minen fulɓe minen mbiye laarngal gisaane ko ɗum laarngal ngal nganndatane e ngal selli eɗen ngal ƴetti e mamiɓe men a heɗen ngal continue
ɗum taki tawma laaran en jenen ɗum tan laarni kadi alhaali sababu liggey mum komo ko addi si tenkima heen geɗe mum newo la ilaha illallah caggal gongal ngal liggey koko woodi hakke an on liggotoɗo saggumani a wawa liggani waaw tawi a memmotoɗo wawa waɗane ndiga la ilaha waaw allahu akbar ci wàllum liggéey bi laay ñëwaat waaw ndaxte yàlla daf maa séddade sama mbokk yi ñooy sama lépp laay dëgg lépp lu ma am waaw pulaar bi mooy sama lépp ne ba ko bandum te it beneen mbir bi ambassadeur pulaar laa ma waaw wér sax wér fépp fuy kàddu bi di yegg dinaa ko yeggal incha allah amin waay moo tax lakk yëpp dinaa ko si lakk waaw dégg nga beneen mbir bi ci wàllum seet li nga ma laaj waaw seet dafa nekk loo xamante nit bu ko xasee ba mën lépp loo ci wax nit du deñ de te it seet lan na rek seet bi gën mooy seet bi nga xamante nu mu ñëwee nga waxee ko nit ki dëgg la waaw man loolu laay liggéeyee seet bi nu muy tegee ma tëral la kàddu yi nga dëgg kàddu yi ma wax la loo xamante mënoo ko dindi ma wax la ba ci yow loo xamante mu ngi si sa jëmmi yaram mu doo deñ waaw akbar Thierno amul dara lu mu ci làq-làqal amul lenn lu ma si làq la lépp lu ci war a dem dama la koy wax c'est sama kàddu benn yoon bu ma la waxee wàllum seet li nga war a def du ma la woowaat de waaw yaa ma soxla la ilaha illallah li ma yor maam booy joxe ko ñu ngi siy sant yàlla bu baax a baax seet depuis bañ nekk ay xale yu ndaw ba ñuy sàmmi nag ak béy ci àll bi waaw man doomu àll laa de ci àll bi laa juddoo waaw akbar dama sàmm ci àll bi ba sonn waaw buñ doon réellee jur saa suñu jur bu doon réelle damay sànni gisaane maanaam mi wertat gisaane bu waxee soow ma jubal foofu la ilaha illallah ak mbir bu réelle ak nit koo xamante da ngay soxla mbir bu gaaw nga bëgg lu gaaw loolu ala kulli haalin du yombal waaw la ilaha illallah kannaar bi nga gis sànq moom it waaw Thierno kannaar bi bëgg naa ñu dugg ci rek tey moom danañ ko xóotal tey kannaar bi day ànd ak fas la ilaha illallah Thierno fasu kannaar gi mooy lam fasu kannaar bi mooy waaw bu ñu ëppal kuñ ciy tëj muy nopp boo xamante nopp bu doy waar la ilaha nopp boo xamante bu xasee ba nga tëj ko ki nga tëj bu dee jigéen la waaw fitam bi xolam bi lépp dootul toog ci yow rek lay nekk en tant que ñëwul ci yow wala déggu la du mën a am jàmm allahu akbar la ilaha loolu moom du luy dem di ñëw waaw képp koo xamante ñëw na gëm-gëm ak Thierno ma liggéeyal la ci gëm-gëm nga gis ci gëm-gëm waaw et képp kuy am ñaari xel dina baax wala du baax woowuma la ci liggéey bi waaw kuy xel ñaar daal Thierno soxlawu la déedéet li may def nëbbuwuma si lu ma mën la lu ma fekk la laay dëgg la lu ma jàng la ku dem fële ca kër Cewdo waaw ca sama maam nga toog ak moom nga yëg si nga xam ne kilifa baa ngi nii laay dëgg la te lépp lu ñuy root nañ ko ñuy lay sant an suñu maam Abdou Cewdo min ma njett ñu ngi lay sant di la gërëm yàgg nga taxawoo ay jaamu yàlla lool heure bu ne nit yi yee nañ ko waa kër gi dëgg la jaan day matt nit heure bu mu mën a doon boo ñu fëggee ñu ñëw di lugg di wax asalaamaaleykum jaan maaleykum salaam jaan laa ilaha illallah li ñu def tàggu yàlla li ñu wax tàggu yàlla lu doon ñun ñooy luggundoor rodd meng ñuul seen saka baanee bangoor la ilaha illallah lugg bu gudd la ay Thierno Abdoul foofu lañ doon jàngee moo tax nawet bu jotoon daawuñu ragal génn ci àll dañu am jat yoo xamante bu ñu xasee ba def ko ala kulli haalin fu ñu neex mën nañ fa jaar waaw am na yoo xamante dañ koy fasal nit muy lootoor doo fekk jafe-jafe doo fekk gàllankoor waaw ay doo ko fekk la ilaha illallah boo ñëwee dañ lay wax amoon na fi allahu akbar allahu akbar beneen mbir bi nag ci wàllum fasum noob yi dafa am ay façon yoo xamante dañ koy liggéey waaw am na boo xamante dañ koy tënk buñ ko liggéeyee dañ koy jël ndawal waaw fas ko ba pare jox xaj mu lekk ko allahu akbar bu dee ku jigéen mooy noob nag xaj bu góor lañ koy jox mu lekk ko waaw
yooyu dafa doy waar wala nit koo xamante da nga yor sa soxna nanguwul toog mu dem seen kër toog fa rek nanguwul ñibbi am na loo xamante buñ la ko tënkalee ba pare waaw buñ la ko defalee ba pare moom mooy yëkkati téléphone am wala mooy gàddu bagaasam fekk si la te bu ñëwee buñ koy def ba pare dañ koy daaj ci garabu guy la ilaha illallah woni min peŋat minen pul min ñuwa min peŋi loolu moo tax suñu soxna bu xasee ba dugg si kër gi xanaa kay ñu bàyyi la waaw gisoo cosaanu pël même soxna si buy ñëw da ngay gis ñoom fas bi ñëw waaw ñu lal dugub ci kawam fas bi lekk ci kawam pour lan mu ëllëg mu doon jur fa njaboot bu barkel waaw am fa ay naaru góor Allahu akbar am na solo Thierno Abdoul bëgg naa ñu wax ci li nga xam ne moom mooy cangat gi ma la fekk ngay defar cangat gi moom yaakaar naa nit ñi xam nañ cangat gi rawatina man mii jàkkaarloo yar yow xam naa cangat gi waaw cangat boobu it cangat ubbeekukaay waaw cangat boo xamante dafa boole ñetti cangat may liy raxas sa yaram waaw nee naa la nit di nga am gàllaaj bu baax sa yaram bu setul waaw mënoo def ci sa yaram dara walaay dëgg la bari na ay sëriñ yoo xamante dañ leen wax xamuñu dara fekk nag du loolu dëgg la am na ñoo xamante boo leen di sàng dafa am foo leen di jaar da ngay xool seen mbir ba xam yan garab la ñu war a jël waaw yàlla ñuy laaj seen lii ci li ñuy liggéey ñu nag ñi nekk hôpital ñoo yëpp waaw te dañ lay seetal wallaay dëgg la ndaxte bari na ñoo xamante nag dañuy jóg rek dem si sëriñ boo demee sëriñ bi amoo loo fa yóbbu day am lu mu la jox moo tax boo demee hôpital te yóbbu woo loo jënde ordonnance doo mën a faju waaw doo mën a faju de waaw doo mën a faju de waaw waaw la ilaha illallah ndaxte nee naa leen man duma sëriñ boo xamante damay joxe ay wirdo wala damay toog di wàcce ay teeri kaamil déedéet waaw man sëriñ cosaan bii ci laa doon ci laa fekk ci laa wéy dëgg la waaw Thierno daal sunguf ak reen ak fas moom la xam ak wàllum def yeneen ak yeneen mu ngi ci làq duñ ko wax ci télé laa ilaha illallah waaw allahu akbar diine bi nag suñu diine la waaw dama koy jaamoo yàlla suñu borom comme ni nga koy jaamoo dëgg la comme keneen ki ni nga koy jaamoo mais amaana ñeneen ñi dañ cee jàng loolu ci foofu la ñu amee seen liggéey dëgg la waaw man lii laa mën lii lañ may gisee ci lii lañ may bëggee ci lii lay ubbee xaaju nit yi dëgg la waaw macha allah waaw am na solo Thierno Abdoul Thierno combat bu mag taxaw muy diggante Siteu ak Ama Baldé combat bi nag day soog a taxaw mais jamono ji gaa yu bëri nañu ñuy coow ne Ama Baldé waragutoon a jël Siteu ndax Ama lu bëri dafa ne ci yaram bi te dañagul waaw combat boobu combat bu neex la ndax ñoom ñaar ñëpp ay ndaw lañu waaw Ama Baldé mbër la Siteu mbër la waaw Ama Baldé moom it combat yu mu bëree fii yëpp sooful waaw même bu fekkee ne am na fa defet mais combat yi sooful de bëre na waaw kon nag nañu xaar ci làmb bi ndaxte côté boobu waa Baldé nit yu baax lañu dëgg la Siteu moom it nit yu baax lañu waaw te it combat bi des na lu bëree bëri day soog a taxaw des na lu bëree bëri de dañuy ñaanal ñi nga xamante ñoo ci am yàlla na leen yàlla tàmm amiin yaa rabbal ba ñu yegg si combat boobu amiin yaa rabbal te bu yeggee incha allah dañuy ànd ak ñoom taxawoo leen comme liñ ci war a taxawee macha allah am na solo mais Thierno ku ne pël ne bayre Thierno koo xam ko ci sunguf ak reen bayre moom bu saf sàpp ci Thierno ngay ñëw waaw xam nga lu tax pël xam nga doon pël rek bayre la waaw bayre la de foo yëg si ñu ne la pël baa nga ne walaay dëgg la sama pël bi waaw yaa ilaha illallah doon pël rek bayre la bayre kese la rawatina ngay joxe bayre te ji joxe xol moo koy def nit mën nga ko fay lu dul jeex fekk xol bi mënul jëfin bu baax moo tax liggéey bu muy tënk pour mu nekk lu baax day jafe day jafe waaw waay dëgg la wàllum bayre am naa ci bayre boo xamante ci bàkkanu bukki lañ koy defee bukki waaw ñi nga xamante ñoo yor place njaayum bu gaaw wala liggéey bu gaaw am bayre wala nga nekk jigéen nga nekk ci bërëb bëgg ci am tur sa tur ñu koy dégg bu baax a baax
ba am naa si boo xamante garab bi dañ koy sàngoo ak bakkanu bukki waaw boo xasee ba def ko ci kattanu yàlla suñu borom di nga gis say mbir yokkute di nga gisaat ay changement ici balaa loolu dafa am loo xamante moom mooy jiitu muy kaaraange dëgg la moom bari na kaaraange de waaw ku fi sàngu bàyyi rek kese moom nga wuy si suñu borom waaw dafa am lu koy jiitu laa ilaaha dafa illallaah am lu koy jiitu Thierno daal bàyyi rek moo kaaraange ñooy ànd waaw nag bëgg liggéey ba di leen wax bàyyi jël leen bàyyi du ngeen waaw bu ngeen jëlee bàyyi bi dafa am luy jiitu muy kaaraange bi dëgg la waaw nag te tollootuñu léegi fu ñuy wóoree ay nit di leen wax kaay leen nangam dëgg la walaay dëgg la Thierno waaw dañuy liggéey ñu bari ràññee nañ ko ñu bari xam nañ ci dara xam nañ lu ñuy def waaw dañuy toog jaamu yàlla yi ñëw ñu yaatal leen képp ku ci war a liggéeyal ñu liggéeyal la képp ku ñu warul liggéeyal duñ la liggéeyal waaw ala kulli haalin te it bangal gongal ngal nooɓo koko woodi ɓayde koko woodi lotngal lawƴatngal ɓanndu koko woodi goto fof ina anndi o jamano mo tolni en komo jamano mo ngannduɗaa hareeji ɗi keewi leydi ndi koni uddiini caggal leydi heɓe nguura ko muuci woni wona kayitaaji wona kayitaaji kadi miɗa on en waawi waɗan daran haɗum newo e so layinmi ko chaque jour woni konngol am woni yon mbaɗ kay gardon gumgol gardon a gumgol mi waɗan on geɗe mon newo mo gumaani fof mi waawa mo waɗande la ilaha illallah allahu akbar mo suusa ceerno waawa mo waɗande ndiga takam suusi rek mi waɗan mami daranoma keɗe ma anani allahu akbar Thierno loolu mooy lan Thierno waaw mane damay lakk mane xam-xam xol bu rafet la dëgg la nit ku koy wucci na am même bu amul xol bu rafet na am gëm-gëm waaw dëgg la walaay dëgg la gis nga li nga xamante ñu ngi koy liggéey dañuy def nit yi di gis waaw te it ay jaamu yàlla lañu comme ñëpp walaay dëgg la li ñuy xam-xam bu ñuy yor dañ ciy sant yàlla dëgg la dañoo toll ci jamono joo xamante nit yu bari dañuy xeeb seen bopp waaw ab jaamu yàlla bul xeeb sa bopp ci loo mën a nekk ak ci loo mën a yëngu boo ci taxawee mu antu boo ci jógee mu baax waaw kenn war taxaw sa bopp de déedéet te it est-ce que xam nga ne ku dul sangu ñi nga xamante dañuy wax gëmuñu sàngat duñu sangu waaw ñooñu koo ci gis dañ koy yërëm waaw bari na de waaw bari na de wala ngay toog jataay rek ñu ne la déedéet jataay man duma sangu nangam na koo ci gis dañ koy yërëm bari na ñu naan duma sangu dañuy laaxatu ci roq yi di sangu la ilaha illallah ñooñu ñoo dàq jëf-jëfin bu ñaaw sax waaw ñooñu boolewuñ sangat rek ñooñu dañoo boolee sangat ak di liggéey ay nit di leen def jëfin bu bon allahu akbar la ilaha illallah zaaru Ceerno bi yenn saay man boo ma fekkee ma nekk si benn xaal boo ma joxee benn liggéey bu bon boo ko defee ala kulli haalin day métti waaw dina métti te fii ki bépp xaaje bu ma nit indil fii boo ma woowee téléphone waaw nga yónnee ma sa turu ak sa turu yaay ak sa at ba ma seet say mbir su ma mënee liggéey si say mbir ma tënkal la ko wax la ko waaw lépp luñ ci jëflante yàlla day faj xaaj yi macha allah waaw am na solo Thierno mais Thierno ku ne xam na ne ñu ngi jëm ci fin d'année moodu yu bëri nag di bëgg di wàcc si dellu seen réew jamono ji nag ñu am ñuy déposé seen i kayit pour soxla ay kayit pour mën a dellu siwaat ci réew mi Thierno moom yaakaar naa wàllum kayit moom kenn dootu la ko wax waaw wàllum kayit yi dafa am solo mais ren dina may sama mbokk yi tuuti waaw nañu taxawaat ren surtout moodu yi nekk bitim réew des yi dina bëri ci ñoom la ilaha illallah nañu gën a wutaat kaaraange la ilaha illallah nañ gën a aaru nañu gën a aaru des yi dina bëri ci ñoom allahu akbar waa bitim réew man dama leen yërëm xam nga lan moo tax ma yërëm leen waaw dama xam li ci tukki wallaay dëgg la daa métti de li ci tukki dafa métti nga dem bitim réew di liggéey loo am pour nga am dara sax day jafe sa mbokk yi duñ la bàyyi ku ne di woote ku ne di la wax soxlam ñii di la fexel ñii di la bul doon dara doomu diw la warul am dara diw deful woon diw boobu bu fekkee ne sëy na fa sëy boo xamante jur na moodu bu am njëriñ nga ne du fa amee waaw même boo ko defee liggéey ba mu bon mais ëllëg rek dina métti ci yow
wallaay dëgg la. genre ñooñu képp ku ci bëgg kaaraange man dama si taxaw man genre ñooñu ñoo xamante dañ leen di xeex ñooñu dañ may neex man waaw may leen di dimbali ñu néew doole daal la Thierno yàkkam. ñuy néewal doole dëgg waaw. ah ñu leen di liggéey waaw. ñu nekk ay kilifa di ci di leen fexel ñooñu laa soxla doon kilifa newul am alal déedéet dëgg la. beneen mbir bi di nga dugg sànq wàllum kayit waaw. wàllum kayit dama koy liggéey bari na ñoo xamante jëflanteeg naa ak ñoom waaw. yàggul dara way biñ ma way ki ma ko way Paris la nekk waaw way wu neex sax. waaw way wu neex a neex. soxna Dadoo Diallo ndeysaan waaw dara moo baax. ci biir Paris la nekk di ñuy dem di tudd sama tur muy wër kon nag nit ki li ngay def moo lay jaay waaw waaw. la waykat boo waxoon li ngay jaay moo lay jaay. waaw la ilaha tey illallah. fu ne lañ may woowee Ndeysaan. ñu ne lay jëflanteel teraanga bu ne lañ may indil wallaay dëgg dañ ciy sant yàlla bu baax a baax di sant yàlla bu baax a baax ñu ngi sant yàlla ci xam-xam bi ci nuñ ciy doxee nii lañ ci bëgg ndaxte dama bëgg am nga àdduna am indépendance waaw dafa neex dafa neex de. jaar fu la neex dox fu la neex waaw doo làkkatu kenn doo nëbbët kenn dara dàq ko ci àdduna dara dàq ko Thierno. ku ko mën a wut ko wallaay dëgg la macha allah Thierno am na solo lool Thierno am na solo mais Thierno gis nga sortie bi nga xam ne le premier ministre Ousmane Sonko def na ko ñu bëree bëri nag ne sortie bi am na lu lax ci ginnaaw ndax kanam Sonko ku jàkkaarloo moom xam ne am na lu fees ci kanam gi te waxagu ko. waaw xam nga nit yi moom wax rek la ñuy def waaw dañuy wax de. ku jiitu moom ñu wax ci moom wallaay dëgg la. man seetaan naa dem ba fii seetaan naa gisuma si lenn loo xamante lu tax nit yi di wax si Ousmane Sonko waaw lu mu wax dem waxat nag partem waxat nitam wax ñi nga xamante xam nga bu ngeen jàpp yeneen parti bu ñu jàpp ñoom lay Ousmane Sonko di waxal jamono ji dëgg la. Ousmane Sonko jamono ji partem lay waxal waaw. ku jiite ay nit nag nga wax ak say nit waaw waaw say nit nit yaa ngi fépp premier ministre du Sénégal dëgg la. ñii fii rek la mën a génne waaw mënu leen woo dajale loo leen moom bu génnoon ñëpp wër ko waaw bu waxee lu mu wax dem man déglu naa ko lu am solo la wax macha allah. waaw mais ñu bëri dañ ne seen diggante moom Diomaye am na lu laxasu ci biir nit ñaa ngi leen di jaxase. waaw nit yi moom même fi nga nekk ci boppam même bu dee am na koy liggéeyal ñu ngi lay jaxaseeg moom waaw même sa soxna dañ lay jaxaseeg moom waxuma la ñoom ñaar nañu xam ne nit yi mënuñ jaxase ñaari jaamu yàlla yooyu lu tax waaw koo xamante moo joxoñ moo la joxoñ fol mu ne la diw fol naa la waaw te Ousmane Sonko même yow mii bu la joxoñoon nga folu waaw gaa yi fal ba de foofu Ousmane Sonko moo fol waaw Ousmane Sonko moo fol yàlla fol na foofu Ousmane Sonko daal di fol dëgg la am defa nit yi di wax yàlla moo fol nit mais Ousmane Sonko yàlla da koo fol waaw mu fol Diomaye moom mu fol Diomaye waaw Allahu akbar moo tax àdduna bul xeeb kenn dëgg la bul ñàkk kers kenn tey Diomaye mi nga xamante tey njaga ñaaw la dëkkoon yaa ngeen fàttaliku gaa yi ba mu foloo ba ñuy dem foofu di woone dëkkam waaw ak nu mu ñëwee si dëkkam fier ay parents am nekk ay mag waaw ba tey teewul loolu dañ ko seen waajur yi dañ koo liggéey tey dëgg la. macha allah Thierno am na solo mais Thierno waxtaani gàtt na waaye am na solo wax dëgg yàlla bàyyi la rek nga tàggoog mbokk yow beneen yoon incha allah. wandiraɓe tedduɓe mbiɗa on wiya rek ɓuren won faara leñol ɓuren darana leñol ngol min bandu mon enen ɓuri andire ceerno Abdoul Ba ene yiɗi darana leñol ngol te moni yahana leñol ngol leñol ngol yo ngol rentugol ngona gotol ngol ganda tout Allah nder men waɗe ngol la ilaha yen gandidir yeɗen jiɗidir yen wondu woto en jaggir neɗɗo ɗo woni ko rek goɗɗo si woni ɗum fotani wondude ala ɗo leydi ndi koni leydi yimɓe ko Murid Tidiane Layen Ñasen heɓe tu koɓe neɗɗo goto enen tu denten gonen goto yo Allah dararan en yo Allah uddiran en dame men yekkitan en barke Seydina Mouhamed dinoyi mbokk yépp
di nuyu bépp fu kilifa diine yi nekk amiin yaa rabbal ñu ngi leen di nuyu yàlla na yàlla def jàmm si amiin dëkk bi yàlla na sàmmal leen amiin Thierno nga xamante mooy sama sët bi Actu People people waaw ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam amiin yaa rabbal di leen wax si kaw si kanam amiin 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 dinañu ànd ak yéen heure bu ngeen ñu soxlaa rek di ngeen leen dalal kër gi am na di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Thierno Abdoul Ba wax dëgg yàlla di borom xam-xam bu yàlla baaxal di koo xamante ne bii fajkatu aajo bu am solo la Thierno kontaan naa bu baax a baax ci teertu gi nga xam ne teertu nga ñu ko wax dëgg yàlla heure bu ñu ñëwee nga ibbil ñu sa buntu def ak ñun émission ñu sant la bu baax gërëm la di ñaan yàlla bu dal sa fan nga yàgg taxaw doomu aadama yi mbokk yi wéy leen di abonné di aimé di partagé mu gën a yaatu ñu des ak yéen beneen yoon beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf Pulo nyabata gache Thierno Ba pulo jeri ajarama Thierno ajarama fulbe ajarama Thierno ni fulenya nkera do jalo wanchugunu o fay baje chunkara stujonga walay baje abarika do kitari abarika do jalo danga